sëriñ yu baax yi du ñu génn dañuy toog fi ñu toog ne di fekki mais sëriñ yu génn di dugg Ndakaaru fii di jaxase ñooñu dañu doy waar trop parce que dañu am nañu ay xam-xam yoo xam ne. xam nga xam-xam bu bon dafa am. alxuraan am na ci biir xam-xamu alxuraan xam-xam yoo xam ne mën na ci def lu bon nit. waaw donc ba façon xam-xam yooyu lay wax xam ne maanaam da ngay gis koo xam ne day nekk ci place am bu baax di am teraangaam nga jaar ci suuf xaatim ko ba mu xëy rek waaw jaxasoo wala xëy rek saaga directeur am du ko tey. xabtal ko wala dara xabtal ko waaw ay wala naawtal ak ay sëf ak ay yooyu dafa bari fii quoi. da nga ko dund wala da ngaa gis ko dund yow. waaw dund naa ko. yow ku la ñemee sëf. man dund naa ko parce que dem naa France ñu wootal ma ñëw ñibbisi ak loxo neen. wootal. waaw est-ce que du sa tayeefu bopp. non ñu ma ñëwee fii laa ko xam. ci nga xam ne kon ki ma ko def sax moom ko wax mu ne am nga sens dugul nañ ci bàmmeel. day ñibbisi mbaa mu dee mbaa mu dof. kon de sant yàlla xanaa. sant yàlla bu baax. tey.